jërëjëf dañoo nekk ci campagne bi am xew-xew bu ñu dab sunu benn rakk sunu kóllëre di Mamadou Moustapha Ba ancien ministre des finances et du budget ñu tàggee ñu ko léegi ñu ñaan yàlla mu xare ko àjjana. démb rek ci Nioro bi ma demee Nioro ndax foofu la cosaanoo maa koy tudd ci kanamu njabootam di wax li nga xam ne liggéeyal na ko Sénégal ma mën ko seede. bi ma ko xamee yàgg na léegi mu mot ñaar fukki at ak juróom xëy na boobu agent la woon après mu nekk chef de division ci ginnaaw gi la nekk directeur de la coopération économique et financière après mu nekk directeur général du budget jamono ji may nekk ministre des finances ba ci poste bi mu mujjee occupé ci la nekk ba nekk ministre des finances mu doon ko liggéeyal Sénégal mën nañu wax ne ci wàllu budget man gisuma ci koo xam gisuguma ci Sénégal koo xam ne moo ko ci ëpp xam-xam ci wàllu coopération ëpp ko ci xam-xam jafe na lool mu liggéeyal Sénégal nag lu bari maa ngi fàttali ko amul loo xamante ni def nañ ko ci ministère ba jamono ja ma fay nekk ci plan Sénégal émergent te ànduma ci ak moom ma koy jaale waa Sénégal yëpp Sénégal ñàkk na doomam boo xamante ni doom ju mag ci biir Sénégal ñàkk nañ ko ku am xam-xam un fonctionnaire émérite ñu neen yàlla moo xaare ko àjjana ba looloo tax biñ ma ko waxee léegi mot na waxtu mënuma ko woon gëm di ma vérifier information ba ma xam ni nekk na ma décidé suspendre sama campagne tey dellu Dakar waxtaan nag njabootam ba xam nan la ñuy def ndax doonoon na koo xam ni jege woon na ma lool kooku ñu bari mën nañ ko seede ci ministère des finances ku xamoon suñu diggante xam ni suñu diggante sori woon na. Je vous remercie. Donc, je viens d'apprendre avec tristesse le décès de mon jeune frère Mamadou Moustapha Ba, ancien ministre des Finances et du Budget. Un homme que j'ai connu depuis plusieurs années parce que moi-même je suis un produit du ministère des Finances. Nous avons cheminé ensemble. Il a rendu des services inestimables à l'État du Sénégal. Je sais que dans la conception du plan Sénégal émergent, on était ensemble à toutes les étapes. Dans la mobilisation des ressources financières, tout comme dans la gestion budgétaire, on a beaucoup travaillé ensemble. C'est l'un des fonctionnaires les plus compétents, les plus rigoureux que j'ai jamais connus, très honnêtement. Et nous avions des liens personnels, nos familles étaient aussi liées. Donc dès que la nouvelle m'a été annoncée et confirmée, j'ai décidé de suspendre pour aujourd'hui et éventuellement pour demain la campagne électorale. Le temps de voir avec ses proches qu'est-ce qui doit être fait. Parce que nous avions ce type de rapport. Je voudrais présenter mes condoléances à sa famille, mais à tout le Sénégal. Un homme qui a rendu des services à ce pays, c'est indiscutable. Hier, je lui rendais hommage à Nioro, à l'étape de Nioro, où il est originaire devant sa famille, pour montrer que c'est un homme très compétent pour parler de lui. Malheureusement, moins de 24 heures après, on m'annonce son décès. Voilà, c'est le bon Dieu qui décide de nos sorts, que Dieu l'accueille à son paradis. Je vous remercie.